barakaatu. ñu ngi nuyu bokk yëpp ñu fekk suñu bokki Daaru Muxti bokki Cheikh Mamadou Mortada ak Cheikh Mamadou Lamine Baara xanaa di tënk rek ci kàddu yu gàtt dañoo ñëw seet si sunu mbokk sunu xarit Cheikh Mamadou Basir bu Cheikh Abdoul Khadir muy sunu xarit dafa yàgg ndax bu ma juumadee lu ëpp ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne màggalu Sëñ Abdou Lahad bu ne sama kër lay yendu kon kooku fonk na ma waaye mayit fonk naa ko ngir jikkoom fonk ko itam ngir waajuram fonk ko itam ngir baaxam ndax yan bu rëy bi mu yanu te sun borom yan ko rafetal na ko ndax ku ne xam na ni yoon yu bari nay bang waaye mën na ko muñ te ku mënta muñi bang yi doo mën a doxal dara kon moo tax li ñu ko yan nag mi ngi koy doxal ci nem gën a rafete man lépp lu ma soxla ci wàll gi ñu ko dénk day jàpp ne na ma ko bëgg ne la koy defee te du ma ci sonn léeg-léeg sax day laaj li ma bëgg waaye yàlla na taw moom may wax sama bëgg kenn waaye ñu dellu si nag ci Sëñ Abdou Khadir mi ngi waral lépp nga xam ni moom dafa rëy cër ndax dafa niru Seydina Muhammad ci lépp nag ndax daf koo roy mel na moom laa gis ci njabootu Sëñ Tuubaa ku ni Seydina Muhammad ñëw na seet si la kooku nag daraja la ju rëy xam naa turam wu rëy woowu nga xam ne Abdul Khadir da caa jël lu bare ndax daan faj ñu feebar ñi ci baatin ak ci zahir waaw ndax daan jëndee ordonnance di faj nit ñi waaye di leen ñaanal tam ñuy wér di koo xam ni li mu ramm ci kaw su kenn xamul nu mu toll ndax dañ ni man sala xalfa maxfuurin xufira lahu ku julli ci gannaaw ku ñu jéggal la te koo xam ne ba nga gënee àdduna la sëñ bi wax ne Ceerno tourné uddala saw yoon koo dajal ñu jéggal ko kon Sëñ Abdou Khadir benn affaire la koo xam ne bis bi mu gënee àdduna rek la am loolu kon boroomu cere ngi noonu bu rëy jële na nekk Sëñ Tuubaa nekk wajuram waaye dafa nekk ndijaayam boole ci kon moom léppam Sëñ Tuubaa la day mel ni Sëñ Tuubaa la xawlan wa fi'lan ci wax ak ci jëf yëpp Sëñ Tuubaa la di ko sàmm di ko màndu di ko bari njariñ ku mën a dimbalee te dimbalee ñëpp nag bi mu fi nekkee ba bi mu fi jógee ci jaamu yàlla lañ ko xam ak dimbalee nit ñi dina ji itam li Sëñ Abdou Lahad nekk xilaafa yëpp moo ko yanoon ba nattu yi bu ne dal na ko lu dal yonante bi ci nattu rek daanaka xaw na koo dal ndax diine taxoon yoon ko yongu waaye taxut mu dellu gannaaw ca lam nekkoon kon nag kooku su bisam ñëwee ku dib julit ku dib taalibe ku bëgg lu baax war nga caa wax war nga caa jëf ci lu koy jaral war ngaa ñëw itam tëbb si sàkku si barke ci bis bi ndax lu ci waay sàkku rek sun borom mën na la ko defal kon nag man nag njaboot Sëñ Abdou Khadir gépp laa ko seqal ñëppay samay xarit sëñ Cheikh ba ci suuf ñëppay samay xarit danaa ko wax fu ma toll lépp lu may yëngal lu ne ñoom ñoo ciy jiitu ñoo ciy man waaw kon ñoom dama leen amel boo xam ne mënu ma leen ko fay xanaa di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa rek ak barke Sëñ Abdou Khadir luy seen bëgg rek Sëñ Tuubaa def ko ci barke Sëñ Abdou Khadir te pay gi yàlla fay Sëñ Abdou Khadir julli yëpp xaj na ci murid yëpp xaj na ci kon nag ñu ngi yaakaar loolu di ñaan suñu borom ci boppam ci barke Sëñ Abdou Khadir kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah ci barke Sëñ Abdou Khadir yàlla dimbali la ba nga mucc tey mucc ëllëg ñi nga xam nag da leen a jaboote ci sayir ak ci baatin itam yàlla féet leen fu kawe seen jor
ndax mooy faalul li maa yurit te sëñ Abdou Khadir tam dañ ko tuddee Abdul Khadir Khadir nag mooy kii mooy Khadir moo man lépp kon nag daa mel ni turam boobu suñ borom am na lu mu ko jox la mu ko jox nag tam koy séddale rek yàlla na jot suñu wàll na ñëpp ci barke bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah